asalaamaaleykum wa rahmatullah ñun waa association sociale bu Diourbel ñun ñoo fi ñëwoon teew fii tey ci orphelinat Baobab fekk fi soxna Marème Ngom ci ndimbal yi nga xamante ne weeru dee dañ koy def xam ne lu mat ñaari at yàlla weeru jot rek dinañ dajale lu am mu niiw ak mbëri indi ko fii ci teewaayu kilifa yi nga xamante ne bi ñoo fi teewal fi ci turu association bi teewal fi aussi turu Serigne Xabban Gueye moom mi nga xam ne moo jiite association bi ñu ngi sant waa association bi yëpp di sant membres yi di sant ñi nga xam ne ñoo cotiser seeni xaalis mu niiw ak mu bari dajale ko ñu indi ko fii di leen sant di leen gërëm di leen gën a tàllalaat loxo rek nga xam ne fii ñu koy def yittewoo nañ ko lool te liggéey la boo xamante ne bii liggéeyu bi yàlla la lépp lu ci waaye def rek incha allahu yàlla dina la ko fay kon ñu ngi soññ ñëpp di jaajëfal ñëpp ci turu groupe bi ñu àndal ci turu suñ kilifa yi imam ak ñi ñu àndal yëpp di nuyu di siyaare aussi soxna Marème Ngom moom mi ñu fekk ci orphelinat bi di ko ñaanal jàmm ak salaam jërë ngeen jëf. billaahi mina seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ñu sant yàlla bu baax a baax di julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam di sang suñu sëriñ di sant aussi suñu ñaari wayjur tey nag di 29e sortie boo xam ni waa association ànd taxawu askanu Njaareem ñoo ñëw fii ci pépinière bi fii ci orphelinat bi fekk fii soxna Marème Ngom doon def comme ni ñu ko daan defee rek yàlla def biñ koy sosee ba léegi ñu ànd ceeg le président Xabban Gueye ak membre yi am solo di Babacar Seck ak imam ak sëñ Modou Gueye Sanebe tey ñu ñëw nag fii indi fi ay dons yi nag di ko def rek te yàlla tax comme ni ñu ko daan defee donc ci njiital képp koo xam ne yaa ngi ci association bi rek di ci def sa ñaq sa dërëm ak sa ñaar dërëm ndax biñ ko jàppee ba léegi jàpp naa ne amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am ndax damay wax sama wax mooy nañu waajal suñu bopp ndax lii lu am solo la donc jaamu yàlla gën a ko rëy jaamu yàlla mënta weesu nga di tàbbal sa ñaq foo xam ni fañ koy dugal ci malade la bu feebar wala ci xale yi nga xam ne dañuy juddu te amuñu ay wayjur tey ñu ñëw fii di ci sant bu baax a baax di ci woote waat nag li may wax du ma noppee di woote ñu ngi lancé un appel képp koo xam ne yaa ngi wax ni ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadu rasulullah ñu ngi lay woo ci association bi di leen ci woo bu baax a baax rawatina kilifa yi nekk ci dëkk bi bépp autorité buy dégg suñuy kàddu rek ñu ngi la ciy woo bàyyiwuñu kenn ak jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi yeewoo ci région bi ba ci fépp fu waay mën a nekk rek ci àdduna bi sax ñu ngi la ciy woo donc loolu daal mooy li ñu yitteel di wax ni tey moom bis bi ñu ngi ñëw fii bu ñu fi jógee war a seeti suñu membre boo xam dafa nekk ci association bi ñu gën koo xam ci sëñ Gora Ndiaye moom it dem fa way juróom làqu jamono yooyu ci gannaaw ñu war a faa dem jaale ji ko bu ko defee ñuy sant bu baax a baax di wax ni asalaamualeykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum gannaaw ba ma sante yàlla di julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant yàlla mi ma may kàttan ak wér ak fekke maa ngi koy sant bu baax di leen dalal yéen waa association bu Diourbel di leen ñaanal yàlla may leen d'abord wér ba pare may leen gudd fan defal leen jàmm musal leen ci gàttu fan musiba ak balaa gàttu fan ak deegu ñaaw yàlla na leen ci yàlla musal yéen ñëpp ak képp ku ne ci panel bi ak seen njaboot gi yëpp yàlla gën a ubbi seen wërsëg ba lii ngeen di def ci association bi yàlla dimbale leen kàttanal leen ba ngeen gën koo man de depuis ma leen xamee ba léegi réccuwuma ko ndax fu ma amee jaaxlee rek sama xel day daal di nekk ci yéen te fu ma leen wooyee li ngeen may njëkk a wax lan ak lan nga soxla lan ak lan nga manqué ma wax leen ko te su ma ñëwee lépp ngeen di indi kon loolu rek sant yàlla la ndax li naan def lu baax amul tànki ginnaaw tànki kanam la am lii bu ci dëgg lalutoon ba tey arrêté na bu yàgg waaye nag dëgg moom la yàlla bëgg moom la yonent bëgg kon lii ngeen di def yàlla na ci yàlla teg loxo yàlla na leen yàlla dimbale may gërëm ñëpp nag biir réew ak bitim réew di gërëm nag Xabban mi nga xam ne bii mooy seen président te yàqu ci dara te mel na ni mi ngi fi waaw ndax lépp lu mu daan def yéen a ngi koy def lépp lu mu daan doxal yéen a ngi koy doxal kon boog du ma def lu may di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér lépp lu ma sonn ci jirim yeeg baay yi maa ngi ñaan ci yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad mi nga xam moom rek laa yaakaar
coono bu ma fi daj ak lépp lu ma ci yàlla di fay ëllëg yàlla naa ko bokk ak yéen ak seenu njaboot ci barke Seydina Mohamed. may lancer appel nag autorité Diourbel yi nu ngeen ci mën a jàpp ngeen jàpp na xam naa lu ngeen yëg dina faju booba léegi Bijou Ndiaye bu TFM am nañ partenaire boo xam nee na moom terrain rek la soxla pour tabaxal Diourbel orphelinat ñetti at a ngi ba bërki démb mi ngi ma koy waxaat émission bi mu doon waxaat bi mu doon defaat télé TFM mi ngi ko ci lancé waat te région de Diourbel rek yorul orphelinat kon moom su décidé am partenaire bu ko ne Diourbel bu nu amee terrain dinaa leen tabaxal orphelinat bi doonul pour man duma ko moom kon boobaa Diourbel moo koy moom te kon symbole Diourbel lay doon ndax benn dinaa dee wàcc ko fi wala ma dem ba mënatuma keneen yor ko te bu boobaa doonul sama alalu Diourbel lay doon. kon boog loolu dama ne woon ndegam yéen lu ngeen yéeg mu faju ci kàttanu yàlla maa ngi lancé appel boobu ngeen dimbale ma ngir yàlla ak jëmmi Seydina Mohamed lu ngeen ci mën a jàpp ngeen jàpp ci ndax moom mi ngi préparé sax pour ñëw fii loolu daal laa ne woon dinaa leen ko waxaale ngeen xool lu ci autorité yi man ak lu ci waay mën a jàpp ñu dimbali ñu ngir yàlla ak yonent may waa Diourbel terrain ñu tabaxal leen ko orphelinat jërë ngeen jëf wasalaam. ahasubillahi min asheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi aliyil asim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokki jullit yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu association taxaw ànd Suxali Njaareem ci njiital Xabaan Gueye nuyu suñu président ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla jàmm ak xewal ba mu dellusiwaat ànd kook ñun ci barkeb Sëriñ Tuubaa defal ko mboolem jullit samay kàddu nag daanaka kàddu soññee rek lay doon ndax lii bañ ko tàmbalee def ak léegi mi ngi bëgg a yàgg fekkoon nag Wolof Njaay nee na lu yàgg dëgg la kon nag ñu ngi ci woowaat ñëpp ñi si doon jàpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñi si jàpputoon ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci ndax lii kat dara gënu ko rëy ci liggéeyal suñu borom ndax jaamu yàlla ci jaam ña kon nag ñu ngi ciy soññ ñëpp di ci woo ñëpp ñi ci bokk ñu ngi leen di soññ ñu gën a góorgóorlu ñi si bokkutoon ñu ngi leen di woo ñu bokk ci ndax lii lu am solo la ñi koy dimbalee soxla nañ ko lool ci wax dëgg yàlla ba léegi fi ñu bëgg a egguñ fa kon nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñëw jàpp ci ndax liggéey bi gën a am doole gën a rëy ñi ngi sant nag mboole mi nga xam ne moom la ñu àndal ci turu Xabaan Gueye comme ni ma ko waxee mooy suñu président di sant tamit waa diaspora bi ndax ñoom it dugal nañ ci seen loxo ñu ngi ciy jàpp boobu ba léegi di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak xaalis bu yaatoo yaatu ndax nit dafa war a am ab xaalis ndax xaalis mooy dimbale kon nag ñi génn ngir utib xaalis yàlla na sama borom may leen lu kawe seen jort ñun ñii fi desit yàlla na sama borom may ñu kàttan ba li ñu bëgg ñu mën koo def ci barkeb Sëriñ Tuubaa di soññ ñëpp di gërëm ñëpp di woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf